amul koo xam ne dafa dof ñëw ba fii suma réew nga ne ma bàyyi ko jigéen ñi ñu seet naa dog sa lu bon nit yu xalaku seen xalaku waaye duñ ko indi fii ñun jaral nañ ñu lekka suuf jaam yàlla lekka suuf waaye jaamu ndax tubaab bi ñëw fii wax ma ko ñu seet ku bugg a góor jigéen pour ñu am right nañ leen jox visa free ñu dem toog foofu waaye fii ku eggati nga ne yow góor nga def sa boppa góor jigéen loolu dinaa ko dog yow am loolu lay promote mooy bàyyi góor ak góor ñu sëy loolu fu ñu ko wér ku ñu nax nga ne dangaa jaay sa right fii as góor jigéen dinañ la rey comme xaj maa ko wax. ndaw Gambie yi ñoom it njiitu réew Gambie yekk na leen du mel ni xeme rawatina góor ñi ndax seeni yaafuus mu daal di sargal jigéen yi ndax seeni jom ci wàllu liggéey. soo demee si marché yi Gambie yëpp marché boo fa dem Gambien yi fa fekk jigéen yi rek la soo fa fekkee